alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi حضور الحفلة في هذه البقعة المباركة التي أنسبها الجد أحمد بكار لله في الله بالله والحمد لله على حضور الجماعة أيضا في هذا اليوم الذي له أصل قوي بإذن الولي الكبير الحاج عبد الله نياس والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزق المعلوم أبي إسحاق رضي الله عن القطب المكتوم والبرزق المعلوم أبي العباس مولاي الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه وعن خليفته ووارث سره أبي إسحاق مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه وبعد أيها الحاضرون والحاضرات في هذه البقعة المباركة الطيبة البقعة التي بقعة لله سبحانه وتعالى وبقعة أيضا لأهل الله أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam di nuyu mboolem mbooloo mi nga xam ne wàcc nañ fii ci Taïba Niangène ngir ñëw jëmmal bés bii nga xam ne mooy bésab ziar ñeexal Mawlaay Cheikh Ahmad Boucar mi nga xam ne jàppante xoon na ak maam Alaaji Abdoulaye Niass te dara wërlu toon mu jàppanteeg moom lu may téye ko muy wasilaam di jottali ko waayam jëm ci yàlla ci zahir ak ci batin comme ni ñu alquran digalee ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila yéen ñi nga xam ne yéen a gëm alquran na ngeen ragal yàlla waaye na ngeen sakku it lu leen jotale jëm ci yàlla loolu moom la maam Ahmad Boucar jàppee woon Alaaji Abdoulaye Niass jàpp goo xam ne daf ko jàpp te defut ko imtixaan amul benn testament boo xam ne jëm na ko def ci Alaaji Abdoulaye loolu mooy la Alaaji Mahabdu Ñang waxoon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass na ko ñëw naa te ñëw naa waaye nag dama ñëw te defuma benn imtixaan ci sama ñëw gi ndax xool naa te xam naa ne yow yaay mbër mi nga xam ne yaa jëra topp te yaa jëra yaakaar te yaay ki nga xam ne yow la doon ñu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi doon battale ci jamonoon ci te faydatu xala asaabi kon ànd googu ànd gu dëgër la ànd gu barke la ànd la goo xam ne jur na gépp njëriñ te it am na ay xarbaaxit yoo xam ne maam Ahmad Boucar def na ko te ci maam Ahmad Boucar la ko defee te ci maam Alaaji Abdoulaye Niass la ko defee xarbaax yooyu bokk na ca bi mu bëggee maam Alaaji Abdoulaye Niass dem mag mu wax ko na ko dama bëggoon day sëriñ bi nga aji ji mag taalibe boo xam ne mooy seet darajaay ay sëriñam bëgg darajaay ay sëriñam bëgg matak ay sëriñam ci ponk yëpp ba tax moom moo daan demandé Alaaji Abdoulaye saa su nekk naan ko dama bëgg nga dem mag Alaaji Abdoulaye ne ko ñaari ngant dem moo ma jaaxal benn bi mooy sama kër dama njaboot te taalibe yi fi nekk
te dem ak Makka fi mu ne nu mu yàggee dafay diire ay xat naka laay demee Makka bàyyi fi sama njaboot maam Ahmad Bukaar na ko bii loolu moom man mën naa laa xaar ci sa kër ba nga ñib si Makka waaye mu ne ko yow nag ku lay xaar sa kër mu ne ko man sama kër sama gannaaw dàbboo ma fa gën muy dàbba ñang mi nga xam ne moom la sampal fële ca xaafe dëkk boobu ñuy wax xaafiya moom la sampal foofu kon loolu kóllëre la ci diggante maam Alaaji Abdoulaye Niass ak maam Ahmad Bukaar mu ne ko waaye ba léegi des na lu des mooy fi mu ne jamono dafa xaw a naqadi te dem ak Makka fi mu ne it laaj na ay fere te laaj na itam am man-man tuuti mu daal dina ko loolu itam danaa ci def taxawaay gannaaw gi wax nañu ci ñuy nettali taarix mu arriquuna yi nee nañu dem na ci benn dëkk bi ñuy wax Saañang dëkk boobe maam Ahmad Bukaar newet na fa ñu ne dëkk ba bam fa demee ñaari kër la fa fekk genn kër gi dafa gent genn kër gi nag xam nañu fa dëkkee kër gi gent wax nañ ko na ko ku fi mos a dëkk rek génn na àddina mu ne leen man kay dama bëgg a xam ndigal ci dëkk bi bu fekkee xam naa ci ndigal ci dëkk ci kër gi ñu daal di na ko lu ci nekk kay wax nañ la ko bu fekkee ne nag yow da ngaa jël décision ne boo xamee ndigal mën ngaa dëkk ci kër gi jox nañ la ndigal pour nga dëkk ci kër gi waaye lu ci ne nag wax nañ la ko mooy képp koo xam ne dëkk na ci rek da nga daal di génne àdduna ñu jox ko ndigal mu dëkk ci kër ga jël génn kayit bind ci Alaaji Abdoulaye Niass wàq ci digg kër ga suul ko fa nawet ba nawet wàcc dara xew gàllaaja kër googu ba fi mu ne nii nit a ngi taal oto di bayee ko ci gox yu fasanti ko di ñëw ba fii di ko xut si te duhutoon lu may Alaaji Abdoulaye Niass bi mu njëkkee ba gerte yi di mbereng gole yi tàmbali di ko xolañ di ko yàq mu dem ba ca toolab gerte ba mu taxaw na yéen gole yi kanaa xamu leen ne tool bi Alaaji Abdoulaye Niass moo ko moom sama sëriñ bu leen fi fekkee ngeen dee de koroog la fa gole gëj bés yi ba mu fa bay bi mu demee ba ngëjum bi di tàmbali di saf suukar gole yi di ko damm mu demaat ca gole ya ne leen da ngeen a xamul ne bési bii Alaaji Abdoulaye Niass moo ko moom sama sëriñ bu leen fi fekkee ngeen xam koroog la fa gole ya gëj bi mu demee ba sëngeem xamee pepp picc yi di ko yàq mu dem fa ba xegg ne leen yéen picc yi kanaa xamu leen ne tool bii Alaaji Abdoulaye Niass sama sëriñ moo ko moom bu mu leen fi gisati kat bu leen fi fekkee ngeen dee koroog la fi picc yi gëj yooyu yëpp ay mbóot la yoo xam ne ba léegi nit ñaa ngi ñëw ci dëkk bi di ko xut si te tënku wutoon lu may ci Alaaji Abdoulaye Niass kon nit ki gëm-gëmam moo koy jëriñ dama doon waxtaan ak benn kilifa fan yi dëkk bii ñuy wax caareen nga xam ne mu ngi sës ak ñun dafa am benn mère pël bu fa nekkoon bu gëmoon maam Seexu Sëtu ba jéggi dayo saa bu feebaraan rek dafay wax ne yóbbu leen ma ci Seexu Sëtu ñu dar daree ko indi ci maam Seexu Sëtu bu ñëwee ñu may ko saafara mu dal di tene mujj gi nag mu sonal nit ñi ndax baagante bi tay baag caareen sof na nit ñi saa wu xoppee bu ne maam Seexu Sëtu daal yóbbu leen ma ci maam Seexu Sëtu ñu làqatu ab diit rek tànk sa ndaalo yët ko na ko Seexu Sëtu moo la ko jox bu ko naanee rek tene nga gis na kon nit ki gëm-gëmam moo koy jariñ gëm-gëm boobu tolluwaay bu kawe boobu moom la maam Ahmad Bukaar xamoon ci maam Alaaji Abdoulaye bi mu fa bayee ba neet wàcc mu boolante lu mu xam yëpp daal di ñëw bi mu ñëwee jébbal ko maam Alaaji Abdoulaye
booleeg lu mu xamoon ak lenn li taalibe yi dajale maam alaaji Abdoulaye ci loolu ci la dem mag ba muy dem itam wax na ko ne ko sama kër gi nag ku ma fi xaar comme ni ma ko waxee léegi maam Ahmad Bukaar ne ko maa lay xaar ci sa kër sama kër man dabba moo ma fi xaar ndax dabba moo ma gën ci sama kër sama gannaaw maam alaaji Abdoulaye jugee ko ne fi dem mag maam Ahmad Bukaar jugee ko ne fii dem xaari maam alaaji Abdoulaye këram ba muy dem li mu wax mbooloo mi fi nekk daf na leen yéen samay taalibe ku ma mën a xaar ma dem xaari sama sëriñ këram nga xaar ma ku ko mënul xewi na la yéen samay soxna ku mën a toog xaar ma ba sama sëriñ ñib si baax na ku ko mënul tamit xewi na la kon loolu boo ko seetee mën nañoo wax ne tas na këram moom ngir maam alaaji Abdoulaye ndax jamono jii wax jooju ku ko waxoon sa kër mu tas ñu bëri ñemuñ ko wax te moom waxoon na ko dem kër maam alaaji toog fa di xaar maam alaaji Abdoulaye xam na fa ay xat ndax booba xaj maa ko yombul bi maam alaaji di dem dafa jël benn bant gàllu ko ci diggante fu soxnaam yi nekk ak fi xale yeeg taalibe yi ak fu maam Ahmad Bukaar nekk te gàll bi moom néeg bi maam Ahmad Bukaar nekk ñoo sëse gàll boobu maam alaaji xam na makk ay xat ñibisi te maam Ahmadu mosta jéggi gàll ba jàll ca gannaaw gàll ba mosta teggeeku wenn yoon bim ñibsee tund bi yëpp yëg ne alaaji Abdoulaye ñibsi na siñe gi yëpp daje taalibim yëpp daje ngir ñu ñëw ngir tatagal ko ngir sargal ko yoon wi nga xam ne moom la demoon siyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Ahmad Bukaar radiyallahu anhu nekk ca gannaaw moom fu mu mosaan a nekk ak maam Ahmad Bukaar fu mu mosaan a nekk ak maam alaaji Abdoulaye dafay toog ca gannaaw du ko jege ndax dañuy wax ne wàllu yàlla boo bëggee tëbb ci moom dee ko dann ndax dafay mel ni ker jul leen ndax dafay mel ni ker ndax ker ki la gën a sori taat garab gi moo lay xëppale ci ker gi moo tax moom bu toogaan ci maam alaaji Abdoulaye daf koy sori su fi yànk yi duñ bëgg toog jege sa sëriñ ñu ne loolu fay tax tëbb bi du gaaw moo tax falaan ko dann bi mu toogee ab diit mu ne ana Ahmad Bukaar mu daal di yëkkati loxoom ñu ne Ahmad Bukaar ci mbooloo mi mu yëkkati loxoom mu xoo ko fekk booba xam na génni tóoj goo xam ne maa nga fa mu ne ko yéegal ci kaw tóoj bi mu yéeg ci kaw tóoj ga taxaw mu ne ko yëkkati sa loxoom mu yëkkati loxoom mu ne ko bés niki tey ni nga tiimee ñu fi teew nii moom nga tiimee mboolem samay taalibe kenn du la jot ci maqaama kenn du la jot ci wilaayatu kenn du la jot ci mahabbatu alaaji Abdullah kon kooku moom moo nekk à tête ci mboolem taalibe alaaji Abdullah moo nekk itam koo xam ne kenn mënu koo jot ci taxawaayam bu dëgër ci alaaji Abdullah looloo taxit alaaji Abdullah xemeluwut ko kenn fàttalikuñ ci dundab alaaji Abdullah fu alaaji Abdullah dem duhut dëkkam duhut barabam mu dem fa toog fa xam fa ñaari weer loolu fàttaluñ ko fenn lu may ci tey ba ñu ngeen gi ci gannaaw boo xamee ne maam Ahmad Bukaar génn àddina alaaji Abdullah ñëw ne fii ci dëkk bi xam fi weer wala ñaari weer nekk fi di rek la gannaaw wax ne ana lu Ahmad Bukaar battale ñu ne ko battale xoon na de ne Seexu Aminta mii bu waxtu jotee dana ko wutal jabar Seexu Aminta doomi maam Ahmad Bukaar la loolu daal bokk na ci lu mu battale woon bu dul loolu nag xamuñ beneen battaleem mu ne leen incha allahu battaleem boobu danaa ko wéel bu waxtu jotee moom moo wutali soxna Seexu Aminta ngoro googee sax ay taarix yu bëree ngi ci xëy na yu bëri dafa ko mën a mu nettali ci biti mbooloo waaye ngoro gu jafe xoon la gu métti xoon lépp lu ñuy sarse ngorokat sarse nañ ko alaaji Abdoulaye mu nangu ko rahmatullahi alayhi Baye Omar Cekkam wax na ma sax ne bokk na ci lañ ko sarsaaloon sax benn ñag bu yaatu boo xam ne wax nañ ko na ko danga góri dégg ñag ko
te góor ne dégg ñag-ñag ba ngir lan bëgg a wëyal kulléereem ak alaaji Ahmad Bukaar nga gis ne ànd googu ànd gu am solo la ànd gu yéeme la ànd gu barke la te jamono yu maam Ahmad Bukaar di ànd ak alaaji Abdoulaye boo fi maam Ahmad Bukaar toll foofa loo ànd gi gën a garawee fi mu toll nit toll fa toppe yombut ndax booba lu yàlla di dénk ku ñuy topp yàlla dénk na ko bii xam-xam xam na ko bii wilaayatu xam na ko bii asraar bari leen na ko bii mbooloo xam na ko samp na dëkkam samp na daaraam di jàngale xam-xam mel népp nu ko neex bari na fii ci signé ñoo xam ne moom lañ xamoon ñëpp ci moom lañ jokkoon waaye xandama maam alaaji Abdoulaye mën nañ cee cité ñu bari ñoo xam ne ci lañ ronqee koo bàyyi ko mu wax leen ne leen ku man nga ànd ak man ma ànd ak sama sëriñ ku ko mënut nag nga xuti koo àndat waaye man may ànd ak sama sëriñ loolu moom la leen wax naa léegi ne ziyaratun laha aslun qawiyun min isni waliyillahi alkabir alaaji Abdoulaye Niass moom moo digle siyaare bii ndax maam Ahmad Bukaar moo daan def saa woo xamee ne xat mi jot na mu seet taalibe yeeg luñ xam ñu dajale ko ñëpp wuyisu ko fii ci dëkkam ñu war ay fas mu jiitu ñu topp ko li fas yi xattan ñu teg ko ci fas yi li fas yi xat ñu xenu ko ci bopp yi ñu jëm ci alaaji Abdoulaye ngir siyaare ji ko demee wàccee ko wàcceel ko hadiye ji xend fa ba ngoon mu ñaanal leen yàlla ñu dëppat ñib si te booba waru waay xewut dox rek a xew bi loolu xamee ñu koy def sax ca mu yàgg te lu sax di dëgg ci la maam alaaji Abdoulaye dem ba mujj gi dafa xam kersa ci teraanga ju réy ju mag ji nga xam ne maam Ahmad Bukaar moo ngi ko koy defal waykat baa ngi wax ne ya'isul mar'u mastaxyaa bi xayrin wa yabqa al uudu ma baqa liha fala wallahi ma fi al ayshi xayrun wala li dunya ida dahaba al hayaa mu ne doomu aadama bi day dund ci aw yiw fekk mu ngi am kersa ndax mu ne gisoo wa yabqa al uudu ma baqa liha mu ne bant bi xànc gi ci nekk fekk mu ngi tegu ci kawam dafay wéy bi di tooy rek waaye nag boo foyee xànc gi moom wow dikkal na ko ñàkk kersa noonu lay def doomu aadama moo tax góor yàlla yi dañoo amoon kersa mu wax teg ci ne fala wallahi maa fi alxaysi xayrun wala li dunya ida sahaba alhayaw dund bi xamul benn njëriñ benn yiw nekku ci boo xamee ne nit ki amul kersa moo tax alxaya bokk na si jikko yi wàllu yàlla yi kersa googu ak sant googu ak gërëm googu mooy li nga xam ne moo téye alaaji Abdullah ba tax mu wax taalibe yi ne leen bi bés bii dellu see na ngeen dem yéen ñëpp nu ngeen siyaara see tey jii ci sama barab bi yéen ñëpp na ngeen ko ànd ngeen dem ngeen siyaare ji ko maam Ahmad Bukaar ba bés bi dellu see taalibe yëpp ànd ñoo fii siyaare si maam Ahmad Bukaar xam na ñu wax sax ne alaaji Abdullah fa leen wax ne leen ñu dem siyaare ji ko ñu ne moom bokk na ci ñu ñëwoon waaye ñun li ñuy wax ñun mooy digal na taalibe yi daal ne leen dem leen siyaare ji Ahmad Bukaar ñu ñëw siyaare si ko xendu fi ba ngoon defal ko ay teraanga maam alaaji Abdoulaye wax ko na ko siyaare bi na ngeen ko saxal loolu moo wéyal siyaare bi depuis boobu ba léegi ren la téeméeri xat ak ñaar fukki xat ak juróom benn xat mu jot ñu def ko comme ni ko yàlla gërëmee nit ñëpp ñëw fi maa ngi fi aw xiw yóbbaale kon siyaare bi ndigal la xaw ma leen ban siyaara moo amul ndigal waaye bii moom ndigal la te ndigalal ko xam ndigal moo ko joxe waaw kooku itam foofu loolu lañ ciy tontu. waaw nasaaix yu may joxe bu ci njëkk mooy ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey teew fii ci Taïba Niangène kenn ku ci nekk na am yëg-yëg ci boppam ne yàlla la wut si te ku wut nag yëf di ko wutee ca fam xam loola danga ci jot yëqin jooju ku ko xam rek da nga jot say sàkkuteef yëpp loolu ñu ngi koy laaj biir mboolem taalibe yi ndax faqidu shay'in laa yuxti ku xamul mbit mënoo koo joxe waaye dëkk bii moom yàlla fa fee yàgg
wala dëkk bi yàgg na ak yàlla waaw ba tax na ku fi ñëw di wut si yàlla ne la wet tuxóor ne da nga fi am yàlla sama baay Alaaji Roq Ñang falaan wax ne man de xamuma dara mënuma dara duuma dara xamuma dara waaye nag lu may ñàkk-ñàkk daal yàlla daal moom xam naa ko bu waxee loolu ñu ne ko ah sama baay kon nag yow ñàkkoo dara dëgg-dëgg ku xam yàlla ñàkkoo dara kon yow yaa xam lépp kon nag ñun ñu fi ñëw te xut si yàlla tax ñu dikk fi nañ gëm ne ñëw nañ ci barab bu ñu war a sàkkoo yàlla barab boo xam ne ku fi ñëw indi fi xaajo yàlla dana ko faj dafa am genn kilifa gu mag boo xam ne dafa mos a ñëw toog ci jumaay Taïba Niangène ji sama xarit sama soppe Alaaji Xawa Ñang dana ma koy nettali toujours mbokk la ci ñoom bi mu toogee ci jumaa ji di wirdo wéedu cib kenu ba mu yàgg mu gëfi nalaw bi mu gëfee nalaw mel ni xaatif fa ko ñëwal na ko kanaa xamoo ne jumaa ji nga toog ci juróom benn fukki jumaa yeeg ñett yi nangu ci àddina jumaa ji ci la bokk loolu kon day tegtale pay bi teraanga jum xam sëñ Aliou Ndiaye sama Ndiayeen seen baay toujours sëñ Aliou Ndiaye dana koy nettali seen baay fa daan wax na bu ñëwaan Taïba Niangène fay toog daal ne ay gone yéen a ñàkk gis-gis gisoo kaaba gi nii gisoo jumaa yi yonent bi ñii yéen fi mu ne gisul Baytul Maqdis noonu la pay bi mel kon nag ku fi ñëw rek xegsi nga la ma nettali ca bi nga xam ne ñu ngi def annonce bi mooy lu maam Khalifa Niass daan wax ngir tegtale garatab maam Ahmad Boucar mu ne lu waay ñàkk xam-xam wala lu xam-xam sa xam-xam tuut kanaa boo ñëwee ba ci xabru maam Ahmad Boucar nga war a wax nga war a mën a wax ak moom waaw xam nga loolu nag wax dëgg yàlla day tegtale maanaam tolluwaay ci yàlla kon ñu ngi dénk taalibe yi ne barab bii ñu ñëw barab la boo xam ne maanaam ku fi ñëw sa xaaju dina faju ku ñëw nag ngir bëgg xam xaaj ju faju da nga ñëw ànd ak yar ak teggiin ak njub ak dem fépp ci barab boo xam ne yaakaar nga ne boo fa demee ziar da nga fa jëlee ngërëmal yàlla kon loolu bokk na ci li ñuy laaxee biir taalibe yi kaddu yi ñuy tàggatoo nag mooy sant ak gërëm nayu xalifatul aam lil usra al Boukhariya Mawlaaya Cheikh Ahmad Boucar ibnu Cheikh Omar Ñang ibnu Ahmad Boucar ñu ngi koy nayu du ko ziyaare ci bés bii nga xam ne tey moo toog ci njubbal bés bi ndax lu ñuy waykat ba waxoon ida ma ra'su ahlil bayti waala bada lahu min annaasi jafaaw mu ne njiit bu jubut lépp yàqu tegale bool bu jubee sax ba jiitu la rek kon dëkk bii mbóot yu fi nekk teraanga yu fi nekk ñaan yàlla mu nangu gu fi nekk jaamu yàlla gu fi nekk leer gu fi jolli nga xam ne ku xam basiira na fi cëpp teg sa bët moom mii njiit li bu yaafu soon wala mu mel neneen lépp effacé wu waaw ndax ida ma ra'su ahlil bayti wala bada lahu min annaasi jafaaw kon nag moom taxawaayam mat na sëkk xoyof na tabe na yaru na wàccee na boppam xemoon nag ñëpp taxaw na ci lépp li jëmbat dëkk bi ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi tam gudd fan di nuyu porte-parole am Mawlaaya Cheikh sunu baay Abdou Karim Ñang di nuyu imaamul akbar Alaaji Cheikh Omar Ñang di nuyu imaamu ratib oustaz Ahmad Boucar ibnu Bachir ibnu Ahmad Boucar di ñaan yàlla mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci maxalla bi ci Taïba Niangène gi ngir ziyaara ñëw rek ngir yàlla ñëpp yàlla faj seen xaaju ñoom yéene ñëw itam te mënuñoo ñëw ñoom it yàlla faj seen xaaju ñu fi teew ren yàlla nañ fi teew déwén ñu bëggoon a teew te mënuñoo teew it déwénee yàlla na def ñu mën a teew te fekkoon ànd fekk nag ñu fi teewoon yàlla mën na loolu yàlla na ko yàlla def dëkk bii ñu ngi ñaan yàlla ku fi ñëw xaaju joo fi mën a indi rek yàlla na ko yàlla faj te loolu mooy xaadaab dëkk bii mooy teraangaay dëkk bi sama bàyyi nettali na ma ne man xalwa ju ma njëkk a dugg sama àddina xalwaay juróom-ñaari fan la maa ngi ko duggee sa jaabi am naa fa juróom-ñaari fan xar baax yu nekk nag yàlla wan na ma ko dem naa ba xam yëg-yëg ci ne lépp lu ma doon sàkku yàlla nangol na ma ko mu ne ko bàyyi xalwa ji lu doon si sa yéene mu ne képp koo xam ne da ngaa jug jëm si ci Alaaji Roq Ñang te boo ñëwee sa xaajo faju yow sama borom lum sori sori lum ñàkk-ñàkk lum néew néew kattan dimbaleel ma ko ba mu yegsi koo xam ne nag
boo jógee jëm ci alaaji roq ñang boo ñëwee sa xaaju du faju yow sama borom lu mu bëri le ak lu mu bëri ay pexe ak lu mu xam-xam kattan tënkal ma ko gàllankooral ma ko ba du xegsi mu ne loolu yàlla nangul na ma ko moo tax gannaaw loolu ku fi sëpp tànkam rek borom xaaj bi faju na salaamaaleykum.